Bismillahirrahmanirrahim. dinaa leen wéyal Sëriñ Lamin ngir da baaxam ga képp ku xam lu baax danga ko miin. bu daan waare da ngay tiit ba jàpp ne asamaan si dafa xiin. bu daan dox du gestu mën naa ko waat si yàlla buur bu ñuy tiim. woy naa ko ba woyal lañ doomam ja Sëriñ Babacar Njaay ngir ne dundam gi alquran ak sunna la ko jaay. ku ñëw di sàkku xam-xam mu def ko waay, góor gi moo di Gaynde Njaay. kenn du ko laajte fii ci Sénégalu Njaay. ma ne góor gi ku ko bëgg man ma def la sama waay, ku ko bañ ma jàppee la saay-saay. gërëm na ba gërëm soxna Mbayte Njaay, ndax ngorom ga musu koo nangoo jaay. te déggoon naa sax sama nijaay muy wax naan ku am ñaanu baay, foo dem doo fa ñàkk yaay. ba tax na ñin waa daara ji fii nii ñàkk ñu fi yaay. soxna Mbayte Njaay def nañu comme doom ba tax ñi jàppee ko suñu yaay. ma ne sëriñ bi maa fi jëloon aw kayit fas yéene fi tari ay bayit ngir neew yaa fi am mérite. ku bëgg lu baax nga def ko xarit, bu ragalee nga may ko fit. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.